du Rafetlou, la présence de mon grand frère Asdiou, qui n'a pas représenté la famille. Je ne sais pas si vous avez une famille. Parce que si nous le défendons sans la famille, il n'y a pas de le chanteur là. Oui, oui. Cette année vidéo, je suis automatiquement de Suisse, je suis maintenant de participer. Je pense même sortir un single à cette occasion là. Je ne sais pas si je fais mon. Je ne sais pas. Voilà. Voilà, on est en pleine réunion là. Voilà, excusez-moi. Hein? Parce que je leur avais dit que j'allais l'appeler là. Bon, je vais donner l'appareil à monsieur le président, Pape Djibi. D'accord. Comme ça, je vais parler de vive voix, monsieur Moustapha Falquier. D'accord. Voilà. Voilà, monsieur le président. Bonjour, Pape Moustapha. Ça va? Oui. Oui, je crois que je suis en train de rendre dans le service par Mansour Diop. Grand Mansour Diop. C'est ça, C'est ma grande sœur. Comme on est en pleine réunion, je suis à 8 clous. D'accord.
Le gel Ahmad Obama Hierma ne jangang ay ajis ñu xam yo Ahmad Obama Alkelo bune yutam ñel ba ki Ahmad Obama No ba ko bamba te ba ko ko ba Ahmad Obama Molem suñuy bëgg lepp na Ahmad Obama ngir bëgg Yalla ak yonenam dul muy Ahmad Obama kan mo ci xam sa guddi waan turwaan Ahmad Obama. Alhamdulillah rabbil alamin wa salatu wa salam ala rasulillah defenani bis bi tay bis bu reey la pour Abdoulaye Diaw d'abord ni ke ngant muy le president Moustapha Fall du Thié ar son exemple monsieur le ministre Serigne Mbacke Ndiaye ñoni ay xartu Abdoulaye Diaw to longue date lañu lool luma xam la ma mbacke ke ci lool surtout Serigne Mbacke Ndiaye nga xamni genn walu Abdoulaye ndax maka daan dicté ci nak mom dafa dima ñoo bokkon nek Kaolack a bazar ñoo dolando Kaolack kon nak bu adina yi dox bañu acci di sagar Abdoulaye dafa na dañ ko defal la famille ma Touré Diaw yépp ak Abdoulaye Diaw Malick yépp lañ ko defal Abdoulaye nak ku bax la ci réew mi man moma yar ci tankam la jutu kon jikom la jël ci baxayam ci yarom ci man defal Abdoulaye limay gën marqué ci mom monsieur le ministre Abdoulaye ku bëggoon yaay la gis nga buñ ko daan jox xaal agent de mission bi nga xamne mom la ko RTS daan jox pour mu do and ak footballeur da fay jël xaaliss bi ñew ba sa yaayam ni ko yaay ñaan ñu dañu ma and ak équipe nationale ñu gagne yaay ji jël ci xaaliss bi yobbu ko sa jakk da saxal ko ne ko inshallah dem leen da ngeen gagne to lool lu mom marqué la ci lool benen bi ma gën marqué ci Abdoulaye ci modi Abdoulaye bi yaayam gaño dama xey suba ñew diga nuy suba ah tay tel gaño na man ko wa da ñu ziar ci mu ni tek ni ma jamm man ko wa bi jamm de sama yaay de mo nelu legi mu ni del du xol ni ma sama yaay da fay nelu da bëgg wuti docteur yo nako sop trop pour diga ciofel bu mu am ci yaay kon na ku mel non baxayam at yarom koku buñ koy sargal koku ñun ñepp war lañ ci japp yow mi nga xamni yaa Abdoulaye Diaw itam ma ngi fatiluko Abdoulaye Diaw dafa ma wo ni ma sama ben rek yaayam mo gañ te dama bëgg bu ñu démé nga jaaxal ba ñu ñëw itam mu jël ma xaw tardé mu jël ci mo anglais ba ñu andlo ñëw sa kër waxtaan ak sa papa daan ni daal xawma kan de wante de Abdoulaye Diaw mi ak Asmane Diaw mi bu yaba nga japp ma leen fukki lox ndax cër gi ñuma jox ak cër gi jox sa yaay kon nak li nga xamni itam président d'organisation bi moy notre frère Thié Dorka yan ak ci yalla defal ndam bu reuy ci daraje Mohamed sallallahu alaihi wasallam te nit li lay jari xaritam Abdoulaye buñ ko sargalé avant muy dem Barzakh li mo gëna rafet ñeppay dem Barzakh wate defal kaka bi muy dund ñepp jël exemple ci mom reuy bi jël exemple ci mom loolu lu am solo la digëntem nak
président Abdou Diouf mak xamna ci lu bare bare ndax lélé président Abdou Diouf ko daan wo dikane Ablaye dama dégg sa baat vraiment parce que ça me rappelle beaucoup de souvenirs ñu waxtaan ñom ñaar ba doyel président raccroché malgré que Abdou Diouf mbokk Ablaye Diouf mais Abdou Diouf ko daan toy toujours ni que yag ma feñ bima démé retraite nga may soga feñ té lool vraiment Ablaye metul nak kon nak li nga xamné ngank nañ ko yalla ci yalla defal ndam yalla ni ci yalla defal lo xamni vraiment fa tabarkalal dara nek exemple surtout le présenté surtout le présenté nga xamni Moustapha Fall yalla mi nga xamni bu koy def te yalla rek tax ku digel ak yalla yalla fayal ci yalla yalla ko yalla fayal bopam fi ñu koy defal ci buram yalla fi am ndam ci daraja Mohammed sallalahu alayhi wasallam projet HLM yep yalla jaar ci loxam mu nek ndam ci barke Mohammed sallalahu alayhi wasallam subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin alhamdulillah rabbil alamin ba da fay fatuna ma ngay fatte ko xamni moy yaay la ci Ablaye Diouf muy adja mamour diouf suñu yaay mi ngi genné aduna sa liberté 3 ci keur mamour diouf mo ñu ouf comme yaay ñun ñep fa lañu dajé tous les vendredis wala tous les dimanches ci keur mamour lañuy agné yendo waxtaan ak mom mu fatte lu ñu suñu neegu yaay wax ñu recommandation yi xamni adja awo fall bi nga xamni mo jox Ablaye Diouf mom la bëggol ci njabotam modi lool lota ñun ñep ku ci tuddé doom awo fall da ngay Adja Awo Fall Ablaye Diouf Adja Awo Fall As Diouf Adja Awo Fall Dou Diouf kenn ku dal ci takante sa turu borom keur kon na ñi ngi sant bu baax yalla ñu yalla may ñu fekke jamm evenement bi ci daraja Mohammed sallalahu alayhi wasallam fa tabarakallah jere jeufati amin ya rabbal alamin